wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokki téléspectateur Zahra TV fii ci daara imam Ahmad Ndack Seck comme niñ baaxoo di leen digtal saa su ne bis bu nekk ci weeru koor gi ñu dikk ak yéen ci benn invité ak thème bi nga xamante ne si nii moom la ñuy indaaleel fas yéene ñu ko faram fàcceel fii ci suñ plateau jotaayu koor gi. tey nag ñu dalal suñ mbokkum ndongal daara imaamul Ousseynou Thiam. imam tey thème bi ñu indil mooy jokk mbokk. ginnaaw tey bañ la dalalee suñ jotaay ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Zahra TV. waaw jërëjëf Ahmad Ndack salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp ñaan yàlla boole jégal ñu ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi di ñaanal ñëpp jàmm képp koo xam ne yaa ngi suivre chaîne Zahra TV ñu ngi lay naan yàlla defal jàmm ak dégg ak topp xam naa ñu delloo kàddu yi Ahmad Ndack. nuyoo bi matale na xam naa kon ñu def direct rek ci li ñu tax a jóg léegi tey imam tey boo ñu doon xamal mbokk lan mooy mbokk tey ak tey naka la mën a nekkee ñun ñuy rafetal jëm ci suñu mbokk. waaw loolu laaj bu am njariñ la bu am solo bis biñ tënkoo ci alquran ak ci sunna dinañ jokk suñu mbokk lépp lu mbir mi laaj tamit dañ ko war a def ngir bañ a dagg mbokkoo gi. boo demee ci ñu jëlee ci alquran ci suratu nisaa yi suñu borom day wax naan wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham ragal leen yàlla da ngeen ragal mbokk inna allaha kaana alaykum raqiban te yàlla de mu leen surveiller mu leen bàyyi xel. boo demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam danaan wax naan arrahimu muallaqatun bil arsh mbokk de lu ñu wékk la ci kaw arsh moom mbokk day wax naan man wasalani képp ku ma jokk wasalahu llahu yàlla daal di lay jokk wa man qataani képp ku ma dagg qataahu llahu yàlla daal di lay dagg. loolu boo demee ci imam Bukhari solo na ko imam Muslim solo na ko boo demee ci seen ñaari saxiix di nga ko fa fekk xam naa ñu yemale foofu kàddu yi rek. macha allah matale na ginnaaw ba nga ñu xamalee lan mooy mbokk ak tamit lii ci suñ borom subhanahu wa taala digle ci alquranul karim rawatina ay bi ñu indil ci suratul nisa ak tamit xadis bi ñu indil ci saxiixul Bukhari ak saxiixu Muslim loolu mooy wane ni tontu bi matale na loolu nit ñu mën cee déggee ni mbokk jëmm la joo xamante ne si suñu borom moo ko wàcce ci kaw suuf pour ñun nit ñi ñu màggal ko ku bëgg yàlla concerné la comme jàmm bu ko nangul kon war nga di jokk say mbokk parce que mbokk jëmm la ni ñëpp comme ni koor doonee jëmm bu yomul xiyaamee lañ koy xam ak alquranul karim. léegi tey ginnaaw bañ xamee loolu ndax ñun rafetal gi ñuy rafetal jëm ci suñu mbokk war naa yem ci mbokk yi nga xamante ni dañuy rafetal jëm ci ñun kese wala ñun ki baax ci ñun ak ki bon ci ñun ñëpp lañu war a boole yamale leen ci rafetal gi. jërëjëf Ahmad Ndack loolu laaj bu am njëriñ la jokk mbokk bu matale bi nga xam ne dëgg-dëgg mooy jokk mbokk mooy nga jokk ci sa mbokk yi nga xam ne ñoom sax dañuy ñaawal di jëm ci yow waaye di rafetal di jëm ci ñoom loolu mooy jokk mbokk bu matale bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax naan laysa al waasilu bil mukaafi kii jokk mbokk nekkul kii fayantoor maanaam kii jokk mbokk nekkul ki nga xam ne day fayantoor maanaam kii sama mbokk la kii de mu may bàyyi xel man dama koy jokk waaye kii man dama bàyyi kon man duma ko jokk waaye ki nga xam ne sa la bàyyi del jokk di jëme ci moom di rafetal di jëme ci moom waaye ki nga xam ne mooy jokk mbokk mooy kii rafetal di jëme ci ab mbokkam boo xam ne day ñaawal ci moom ki nga xam ne day rafetal di jëme ci képp koo xam ne mbokkam la day rafetal di jëme ci moom kooku mooy ki nga xam ne day jokk mbokk bu matale. xam naa loolu xadis boobu boo demee ci Sahih imam Bukhari da nga ko fekk ci xadis raqm 5991 boo demee ci Sahih imam Bukhari da nga ko fekk xam naa ñu naan yàlla mu defal ñu dégg ak topp wasalaamualeykum wa rahmatullah. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp comme ni ko suñu mbokk mi Omar Ousseynou ñaanale yàlla nañu yàlla dégg te nangul ñu xam naa liñ ci mën a def comme ay jàngal rek mooy jokk mbokk yàlla suñu borom moo ko diglee doonu loo xam ne dañoo jékki-jékki rek sentir ko suñu àdduna di ko def comme que yàllaa ko digle te ñun ay jaam lañ te ñun ñëpp yàllaa ñu bind kon jokkoo gi nañ koy def ngir jëfe ndigalu yàlla waaye mais pas pour di fayantoo mbokk du business mbokk doonu loo xamante ni si nii dañ koy waxtaane bu juboo waaye mbir la moo xamante ni ndigalu yàlla la jëfe ndigalu yàlla nag mu neex la mu naqar la danga ko war a def parce que yàlla la bind li ci àdduna c'est lépp moo ko yor kon topp ko bu fekkee bëgg nga jàmm
beneen bi mooy boo demee ci suratu fussilat yàlla suñu borom subhanahu wa taala day wax ni wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyul hamim mu ni lu baax ak lu bon mënuñoo yem lu rafet ak lu ñaaw mënuñoo yem ki lay rafet ki lay lebal lu ñaaw dee ko fay lu baax ki nga xamante ne si nii dafa dem ba noonoo ak yow noonu dëggantaan kooku sa diggante ak moom na mel ni yow yaay ki gën a xaritoo ak moom ci àdduna fa iza alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamim muy ndigal loo xamante ne nag ci yàlla lu jóge doonu loo xamante ne dañuy neex ñu def naqari ñu bàyyi noono def ba keroog ñuy sàngoo suuf suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ni ñi dogu dëgg mooy ñi nga xamante ne si nii lu leen waaye mën a def ci lu ñaaw ñoom leen rek la ñuy xool ci ñoom diw jaam yàlla la damay rafetal jëme ci moom ndax yàlla suñu borom moo boole ak moom wala man sabara wa gafara inna dhalika la min azmi al umur benn aaya bi bu njëkk bi wala tastawi alxasana boo demee ci suratu fussilat di nga ko ca fekk beneen bi boo demee ci suratu shura di nga ko ca fekk loolu mooy li nga xamante ne si ni moom la ñu indi doon comme ay jàngat ci li nga xamante ni moom la ñu suñ mbokk mi Imaamul Xuseyni Caam indil muy thème bu ama solo thème bi indi nga ko ci waxtoom rawatina ci weeru koor gi di woor dàq jaamu yàlla dàq naafila guddi te yow say mbokk xamuñ ci yow dara lu baax tey jii dañuy wax ne doomu aadama bu bëggee xam mu may ko na nga laaj ko ay mbokkam dàq jaamu yàlla taxul say mbokk da la seedal ak mbaax waaye say mbokk li tax ñu lay seedal ak mbaax mooy jëflante bi ngay jëflante ak moom ak ñoom loolu muy lu rafet léegi la moo nekkoon sa kàddu gu mujj. waaw amoon daal gën ngaa leeral nag parce que doomu aadama moom matul li sànq suñ mbokk mi wax rek doomu aadama moom matul suñ borom mooy ki nga xam ne dafa mat lu ci matul rek ñu xam ne suñ doomu aadama mooy matadee noonu waaye lu ci jeg rek ñu xam ne dogalu suñ borom la yàlla na yàlla defal ñu dégg ak toog ñu sant ñëpp nag rawatina mbokk ñi nga xam ne ñoo nekk si daara ji di jàngale ñun biñ mënee toog fii rek di def émission rek ñoom ñoo tax kon ñu ngi ñaan yàlla taxaw leen yàlla defal leen jàmm fan wu gudd ànd ak wér gi yaram wasalaamaaleykum wa rahmatullah. buñ mënee toog fii def émission ñu nekk ca classe ya di góorgóorlu di jël xam-xam bi di ko sotti ci suñuy xel pour leeral suñuy dënn pour bëgg a jegal suñu ëllëg ñooñu ñoo tax tey ñu mën a toog fii def émission bi muy jàngat bu am solo boo xam ne moom lañu suñu mbokk ñu defal xam naa kon ñu leen jox dig daje ba beneen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees